mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne suñ borom dañu digal ñuy julli ci moom te digal googee ba mu ko daatu digle da koo jiite moom ak ay malaayikam soog noo digal ñu def ko mu mel ni itam julli googee nga xam ne moom la def ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli gu sax la goo xam ne da koy def waxtu wu nekk ndax yusalluuna ala nabi yi la wax yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi mu mel ni kon julli googee ak màggal googee yi mu ñuy defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom da koy def waxtu wu nekk ànd ak ci malaayikam bëgg ñun ñi nga xam ne ñooy doomi aadama itam di ko def ndax loola doon suñu yiw woo xam ne mu ñu jërëm fii ci àdduna ak alaxira mu mel ni nag ajjuma ji weesu waxtaane woon nañ ci julli ndax xam nañ ni julli mooy li ëpp solo ci kenoy ci diine ndax loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko imaadu diin ndax xam na ne mooy lenn li nga xam ne du wàcc benn doomu aadama li feek mi ngi dund amul benn waxtu woo xam ne julli dana ko wàcc lu dul ne dafa doon koo xam ne daa doon jigéen joo xam ne dafa toll ci gis baaxam wala mu doon jigéen joo xam ne day soog a gis dafa am gone te deretam jeexagut ñoom ñaar ñooñu képp ñooy ñi nga xam ne julli dana leen wàcc ci ak jamono yi nga xam ne nekk nañ ci loolu waaye ku dul loolu rek julli du la wàcc mu mel ni nag mooy jaamu yàlla gi nga xam ne itam mën nañoo wax ne waxtu wu ne ñi ngi koy defal suñ borom ndax xam na ne jamono àdduna si ay waxtu yi dañoo wuute kon mel na ni bu ñii di julli tak tisbaar am na ñoo xam ne ñu ngay julli suba ba am ñoo xam ne bu ñu julli takkusaan am ñoo xam ne ñu ngay julli timis mu mel ni kon waxtu wu nekk day mel ni julli moom ñi ngi koy defal suñ borom kon loolu moo tax mu doon ponk bi nga xam ne moo gën a rëy ci jaamu yàlla yi loolu moo tax it mu mat a bàyyi xel ba waxtu wu nekk lépp loo xam ne danañu dimbale ci ñu defe ko ni nga xam ne dañ ko war a defee ñu jëm caa góorgóorlu ci kéemtu lay kattan ndax loola mooy doon li nga xam ne moo nuy tax jariñoo wala mën a jot yool ba nga xam ne suñu borom digg na ko ñi nga xam ne dañuy julli wala jaamkat yàlla yi nga xam ne nangul nañ suñu borom mu mel ni nag julli waxoon nañ ne bala nga koo def dafa am yoo xam ne mooy yi tax nga man koo def ak yoo xam ne day mooy tax mu war la lii tax nga mën koo def waxoon nañ ko waxoon nañ itam yi nga xam ne moo lay tax mu war la kon tey li des mooy ñu xam li nga xam ne moom la ñuy tudde faratay julli ak loolu mooy lan faratay julli mooy li nga xam ne munu rakk boo ko andiwul rakk boobee moom baaxut da nga ko war a defaat bu dee da nga koo def ci julli ba noppi ba sëlmal li itam da nga xam ne julli googee kon baaxut da nga ko war a julliwaat kon boo bàyyee yenn ci yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax ci biir benn rakka ba nga ko bàyyee na nga xam ne rakka boobu baaxatul da nga ko war a defaat bu fekkee da nga ko bàyyi julli ba sëlmal itam da nga xam ne julli googee nga def baaxut da nga ko war a julliwaat kon mu mel ni loolu mooy farata yi mu doon kon lu ma tax xàmmee ndax loolu mooy tax nga mën a doxal sa diine ni nga xam ne ni la ko suñ borom santaane te waxoon nañ ne jullit bu waxee ne man jullit la li mu war a tegtale ci moom dafa war a tegtale ne man mii kat ku xam samay responsabilité te man koo taxawee la ndax xam nañ ne suñ borom du la sant dara te digalul la nga xam loolee mooy lan xam na ni itam du la digal dara te loolee mënoo ko kon jullit bu wax ne jullit la na gëm ci boppam xam ne mooy ki nga xam ne mooy wax ne man kat xam naa samay responsabilité te mën naa koo taxawee kon loolu mooy tekki ak jullit bu ko defee nag yi nga xam ne munta ñàkk ci ak julli nga xam ne boo ko defut rakka ba nga ko defut baaxut da nga ko war a baamuwaat wala boo ko defee ci julli ba sëlmal itam boo ko jàkkee def ci julli ba sëlmal itam na nga xam ne julli googee nga def baaxut rom da nga ko war a julliwaat loola nag buñ ko bëggee joxe ci tënk mooy xam ne ni julli dafa ci ay jëf la ay jëf yu tegaloo la bokk moom la toggaloo ci la amee jëf yooyu nga xam ne nag mooy moom la ñuy tudde mooy moom ngay def ngir nga mën ñu mën a wax ne yaa ngi julli jëf yi nga ciy njëkk a def yépp rek soog caa tegaat yeneen na nga xam ne ya nga njëkk a def te ma am turu boppam na nga xam ne loolee moom farata la cay teguwaat nag moom la ñuy tudde sunna waaye li ngay njëkk a def ci jëf yi na nga xam ne jëf joojee mooy farata kon li nga xam ne mooy njëkk ci jëf mooy xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xamoon ne jëf yépp kat bi ngi aju ci yéene yi loolu itam buñ ko seetloo dañuy xam ne yërmande suñ borom la ndax xam nañ ne jëf yi mën nañoo wuute waaye ndax nit kattan yi mën naa wuute waaye yéene nag moom kon doon na loo xam ne ci xol lay jóge te ñëpp yaakaar naa ne duñ mën a wax ne tolluwu ma kenn ku mën a wax ne awuma yéene moom du mën a am wala tële na maa yéene loolu amut
kon li muy tekki mooy kon xam na ne suñ borom dafa bëgg jëf ju doomu aadama ji def ak nu mu mën a demee rek bu fekkee ne ànd na ci ak sellal ak yéene ak jublu ci suñ borom dana ca am pay gi nga xam ne moom la ci suñ borom dëgale donte am na yoo xam ne lott na ko ci jëf yi itam waaye ànd na ak yéene ak pas-pas ci dangoo def loole na nga xam ne kon jëf ji kon moo ña ko def te ànd ak seenu kàttan te man koo def nañ ko mën a defe ñoo ci yem ndax jiital na yéenam joo xam ne lii mu bëgg a def kat ngir yàlla rek moo tax kon farata ji njëkk ji nga xam ne mooy jëkk ci jaamu yàlla gu mën a doon moo di yéene nag mooy nga jublu ne lii may def kat suñu borom képp a tax ma di ko def moom rek laa ci yaakaar kon loola jëf ju mën a doon rek yéene moom mooy ci jiitu ba ca teguwaat mooy xam nañ ne booy julli da ngaa war a taxaw bu fekkee ne mën ngaa taxaw boo munta taxaw nag ci ngay taxaw wéeru boo ko mënut defe ko ni nga xam ne lañ ko waxe woon mooy toog boo munta toog nga toog wéeru boo munta toog wéeru nga tëdd boo munta lépp daal melokaan ni nga ko mënee rek noonu nga koy defee bu fekkee ne am nga lottu ci man koo defee ni nga xam ni la ko suñ borom sàkkoo ci njëlbeen bi ci njëkk mooy nga taxaw julli waaye kenn koo xam ne nag mën naa taxaw ba noppi dem toog julli kon na xam ne julli góomu de jógee mu def baaxul ndax defu ko ni mu ko war a defee faw boo mënee taxaw da ngaa war a taxaw waaye sa ñëw toog te mën a taxaw ñaareel ba mooy da ngaa war a wax ak allahu akbar ci tàmbali loolu nag du ne imaam rek la moo ko war a def waaye képp koo xam ne yaa ngi julli da nga boo egsee di dab sa imaam itam da ngaa war a wax allahu akbar waaye waroo jékki-jékki rek ñëw dugg noonu mu mel ni kon boo ko deful da ngaa bàyyi takbir ihram mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ab sew la bu mat a bàyyi xel ñaareel ba yi tegi xam nañ ne boo kabbaree da ngay jàng li ngay jàng mooy fatiha kon fatiha boomee mooy farata ba nga koy jàng itam ndiir soosé nga koy jàng itam ci farata yi la bokk ba ca teguwaat mooy xam nañ ne boo jàngee fatiha da ngay rukkoo kon moom itam ci farata yi la bokk waxtu yu nga koy def yaa ngi def farata ji ndiir sa nga ko def itam yaa ngi def ci farata yi la bokk ñaareel bi itam boo rukkoo xam nañ da ngay jóge ci rukkoo bi da nga yëkkatiku boo yëkkati googu itam ci farata yi la bokk ndax bokk na ci jëf yi ngay njëkk a séen ci julli mooy danaa rukkoo bu ma rukkoo danaa jóge ci rukkoo boobee nag kon la ngay waxaat ci biir rukkoo ba wala yooyee nga xam ne moom ngay jàng wala moom la ñuy tudde sunna waaye rukkoo bi moom da ngay xam comme ci jëf yi ngay njëkk a gis ci julli la bokk te am na turu boppam kon ci farata yi la bokk yëkkati googu nga yëkkati goo jóge ci rukkoo itam moom itam ci farata yi la bokk ginnaaw bi itam dañu xam ne da nga sujjóot boobee ci farata yi la bokk ngir sa nga koy def itam ci farata yi lay bokk beneen ba ca teguwaat mooy lépp itam boo koy def nag na nga ko def ci ak dal comme ni nga xamee ne ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee woon ki nga xam ne am na ko julli ci kanamam mu gis ko mu julli ba noppi mu ne ko sa julli gi day baaxut mu ne ko demal julliwaat mu julliwaat mënu defewut ko ni mu ko waroon defee mu waxaat ko ne ko ba tey demal julliwaat ba nga xamee ne nag mu def na ko ay yoon mënu ko yonent bi jàngalal ko boppam ne ko julli nii lañ koy defee mu mel ni kon noonu mooy li nga xam ne mooy faw julli da ngay dal ndax dal googu ngay dal boo jógee sujjóot wala dal googu nga xam ne moom ngay taxaw ba say cër ne rëmm wala toog gi ngay toog ba say maanaam ba dal toog jóg gi ngay jóg ba say cër ne sat ak toog gi ngay toog ba say cër ne rëmm na nga xam ne yooyu ci faratay lay bokk kon mu ne su koo rek doon loo xam ne da ngay jàll rek di wéy waaye faw da nga koy def ci ak teey akuk dal loolu mooy bokk na ci ci farata yi boo xam ne ni itam da ngay taaya joojee nag ji farata mooy taaya ja nga xam ne moom ngay mujj def nga xam ne boo noppee asalaamaaleykum nga ciy teg kon taaya joojee ak ndiir sa nga koy toogal farata yi la bokk ñaareel ba itam asalaamaaleykum moom itam ci farata yi la bokk maanaam sañoo julli rek daal di jeexal sa taaya jug dem faw da nga war a wax asalaamaaleykum ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xamal ne julli day li koy tàmbali mooy allahu akbar li koy jeexal nag mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah kon mu mel ni asalaamaaleykum ñaareel bi itam julli sañoo koo defee ni mu la neexee da nga koy defee ni nga xam ne ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon waaye kenn koo xam ne sañ naa julli boo xam ne bokkut ak ni nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli woon nañu xam ne kooke kat day julli goo neex rek waaye defewu ko ci ni ko lislaam santaane te loolu la mooy li nga xam ne moom lañu war a def mooy bu ñuy def nañ def loo xam ne la tax ñu di ko def lislaam a tax te nañ ko defee itam ni nga xam ne ni la ko lislaam bëggee ndax loolu mooy tax ñu mën caa am
li nga xam ne moom la ci suñu borom dëre mooy tax itam mën a mucc ca la nga xam ne moom la tëkku ci ki nga xam ne ñàkk na koo def. mu mel ni nag bu ñu xamee farata yi des na nag ñu xam ndax julli moom fu ne sañ nañ ko jullee sañ nga faa julli wala am na ay barab yoo xam ne sañu su faa julli am na barab yoo xam ne sañu su faa julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. am na ay ndax moo nu xamal ne su yàlla day defal na ak jàppandal ak jullit ba jullit moom mën naa julli fu ne waaye nag am na ay barab yoo xam ne moom sañu faa julli barab yi nga xam ne jullit sañu faa julli moo di ay bàmmeel ay bàmmeel ko kenn sañu faa julli. ñaareel bi itam barab boo xam ne xëy na dañ koo def ngir di sangoo ki mu doon ab sangukaay boo xam ne ñëpp fay dugg foofa itam kenn sañu faa julli. ñaareel ba itam mooy suuf maanaam ñax mu tooy xëpp te xamuñ lu ko tooyal bu fekkee ne am nga lu dëll loo xam ne mën nga ko faa teg julli ci kaw loolee te du say cër ndox mi du agsi ci yow moom da nga koo sañ waaye bu dul loolu sañoo ko. ñaareel ba itam mooy sañoo julli rek fekk digg yoon woo xam ne ñëpp fay jaar nga ñëw taxaw di julli la loolu itam bokkut ci li nga xam ne lislaam santaane na ko digli na ko bëggul kenn di julli ci yoon woo xam ne faw nit ñi buñ dee romb faw ñu mën faa romb ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam la ne képp koo xam ne yaa ngi julli nit nar a dox ci sa kanam sa am àgg na ci nga war a mën a taxaw xeex ak moom kon mu mel ni kon nit di julli ñu jaar ci kanamam loolu lu rëy a rëy la lu mat a moytu la loolu nag kon bu fekkee ne yaa ngi koy defee foo xam ne nit ñi mënuñoo moytu loola dootu dagan ci yow donc dootu dagan nga jullee foofa barab boo xam ne foofu soo taxawee di julli faw nit ñi moo foofa rek lañ mën a jaar nga ñëw taxaw di fa julli foofa yaa ngi tooñ ndax yaa ngi def doon nit yaa ngi bëgg a dugal nit ñi ci loo xam ne ak mbugal ak tëkk gu rëy ma nga ca te yaa leen ko yóbbee. ñaareel ba itam moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamle woon na ne barab yi nga xam ne dañ fay yeew ay giléem ba tey it doonut loo xam ne barab buñ mën a jullee la kon loolu mooy li nga xam ne barab yi nga xam ne di su fa sañu su fa julli ak li nga xam ne mooy liy farata ci julli nga xam ne mënoo koo ñàkk a def boo rakk ba nga ko deful na nga xam ne rakk boobay baaxul da nga ko war a baamuwaat. ñaareel ba bu dee ci jullit ba nga sëlmal itam na nga xam ne julli googee nga def jaarale woo ko fi nga xam ne fi nga ko war a jaarale kun ñu ngi tàllal suñu loxo di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man te mooy ki nga xam ne itam moo mën a xettlee moom ci ca xettali googee defu ko lu dul ngir doomu aadama yëpp ñu ngi tàllal suñuy loxo kon di ko ñaan ci kàttanam ak manam ak sañ-sañam lii nga xam ne moo jaaxal doomu aadama yëpp te kenn mënu ci dara ku dul moom yàlla nañu suñu borom dimbale ci kàttanam ak manam génne ko ci àdduna sépp képp koo xam ne dal na la itam mu wéral la kum dalagu di dem mu yàlla musal la ci loolu suñu borom mën na ko jàpp na ko yàlla nañ ko defal rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar assalaamu aleykum assalaamu aleykum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تمحو بها كل ما صدر منا مما يخالف رضاك من وقت ولادتنا إلى وفاتنا وكفر عنا تبعاتنا وديوننا وكل ما وجب علينا لك أو لخلقك إجمالا وتفصيلا واكفنا بجاهه فعل كل ما لا تحبه ولا ترضى حتى نلقاك راضين مرضيين آمين يا رب العالمين اللهم بأقوة الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند وصولها وبعد وصولها أبدا آمين يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ارحمنا بترك المعاصي كلها ما أبقيتنا أبدا وأن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وغفرانا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.